بالآيات والصور يشهد بكوني عبدا محسنا 77 boo ko saxalee incha allah rabbi sun borom dana la jox waruwaay ci lu wér. waaw boo ko saxalee incha allah rabbi sun borom dana la jox ku bëgg yàlla may ko liggéey comme dëkk bi danaan jeunes yi liggéeyuñu Macky Sall ndangam sàngam Macky yorul liggéey. liggéeyal. mënta employé kenn yàlla mooy joxe liggéey. ministre yi liggéey ak Macky Sall sax yàlla leen fal Macky Sall ci boppam yàllaa ko fal. waaw ku bëgg yàlla yombalal la liggéey. da ngay bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ay bi ngay bind 70 fois nga teg ci walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum 70 mu ànd ak parfum ak tuuti xorom nga sangu ci seeram bi yëpp di zikkar ñaari aaya bu ci nekk 777 ngay doxantu nag di uti liggéey wala bu fekkee ne da nga déposé woon dossier nga defa doxantu di laaj tuuti incha allah boo ñëwee buñ la gàntee boo ñëwaatee dinañ la jël incha allah rabbi bu fekkee yow da ngay wut liggéey waaw incha allah rabbi soo ko bindee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 70 fois nga teg ci walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum 70 nga boole ko parfum ak tuuti xorom sangoo ko di zikkar ñaari ay yooyu bu ci nekk 777 incha allah rabbi bu neexee yàlla léegi nga am place boo liggéeyee incha allah rabbi waaw maa la ko wax bu fekkee ne da nga déposé woon dossier wala nga bëgg ko la jël boo demee ci moom dina la jël incha allah rabbi bu neexee yàlla incha allah rabbi ba tey kuy ut liggéey defal faatiye 10 premier rakka ñaareelu rakka bi nga ixlaas 10 gannaaw faatiye premier rakka ñaareelu rakka bi nga def faatiye benn yoon ixlaas 20 fois troisième rakka bi nga def faatiye benn yoon ixlaas 30 boo paree nga defaat faatiye benn yoon ixlaas 40 nga def istixfaar 86 salaatu ala nabi 86 nga jël wa ufawidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibadi nga jël ko 2828 boo paree 28 boo paree nga tëjee ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 619 kenn mënu la koo teree jot la xëy moomu ngay wut ba tey saay boo sëlmalee julli def basmala 114 da nga liggéey boo ko mënee ñu bindal la ko nga koy diwoo di ko liggéey di ko sangoo di ko diwoo di ko wérd incha allah da nga liggéey ku bëgg foo toll di sol yëre yu bees yu rafet yëre yu bees yu rafet yu bëri foo toll di ko sol bu la neexee sax boo simi doo ko boo fóot doo ko solaat bu la neexee ak ki nga xam ne sax yàlla da koo dénk junni surga wala junni nit yu mu war a dundal te mu bëgg yàlla jàppale ko ci loolu lépp day bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda junni alam nashrah junni wala 313 mu raxas ko ci ndab lu set lu sell jox leen ko ñu lekk moom tam mu lekk ca incha allah rab bu neexee yàlla mu zikkar nag di zikkar bis bu nekk aaya bi 3333 alam nashrah 313 mu ànd ak wa ufawidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibad 777 mu saraxe juróom-ñaari doomi guro yu weex ak soow incha allah rabbi ku def lii moom jeex na yëre yu bees dina la yomb dund dina la yomb fu waay amee bor sax ñëw jub si yow yaakaar ne milliardaire nga incha allah fii yàlla man ko fii de am na ko fii laaj kafaaka rabbuka kam yak fii ka waaki fata moom lay laaj moom nee na luy njëriñam kii fu kafaaka rabbika aar la kooku kaaraange la moom la ñeen di wax faatixatul jinni ñeen di ko faata tawret waaw mais faatixatul tawret nag laa gën a gëm ko faatixatul jinni waaw faatixatul tawret daal moom laa gën a gëm waaw ndax jinne yi moom daal nan leen bàyyi ak seen place foofu rek allahumma rabbi habli maalan jazilan bi jaahi nabiyikal mustafa wa rusulaka murtada est-ce que 777 wala junni suba boo jullee suba nga def ko ba ak samedi est-ce que samedi ci suba ak suba ci suba si àjjuma ji ak samedi ci suba nga koy wérd allahumma rabbi habli maalan jazilan bi jaahi nabiyika mustafa wa rusulika murtada est-ce que incha allah rabbi lu wér la Mouhamed ay may ci lu wér waaw moom téléphone du am kay ëpp naa def il faut ma am ëpp naa def benn njariñ ci waaqiya bu am solo te gaaw moom tam ci régler problème da ngay jublu penku nga jàng fatihatul kitab
benn nga jël afara ay tumul maa allazi tashrabuuna juróom-ñaari yoon afara ay tumul maa allazi tashrabuuna juróom-ñaari yoon wa innahu la qasamun law taalamuuna azimun téeméer nga jàng fatiha benn boobu yaa ngi jublu càmmoñ waaw bii doo commencé penku doo commencé ndeyjoor càmmoñ ngay commencé nga ñëw léegi sowu nga jël fatiha benn afara ay tumun naara lëti tóoroona juróom-ñaari yoon innahu la quraanun karimun fi kitaabin maknuunin téeméer nga jublu ndeyjoor xam nga bële soowu la woon bii maghrib nga jublu léegi ndeyjoor nga jël fatiha benn afara ay tum ma taxrusuuna juróom-ñaari yoon fala uqsimu bi mawaaqi'i nujuumi téeméer fatiha sa côté ndeyjoor nga doog a jublu penku nag boo jubla penku nga def fatiha benn yoon nga jël afara ay tum ma tum nuuna juróom-ñaari yoon fa sabbih bismi rabbikal azimi téeméer fatiha benn mooy jublu nga penku léegi nga indi nag salaatul fatihi 111 yaa kaafi 111 nga indi salaamu kamlasu laha ratu richiyas mooy tal sama salaatu naari 4444 nga liggéey ko 1111 nga jàng benn fatiha ak salaatu ala nabi benn yoon incha allah rabbi yi bu neexee yàlla di nga xam waaqi at ni mu nekkee ministre des finances incha allah rabbi dina la leer nañ ci kàttanu yàlla ba tey ñu ne kuy wut jëkkër bindal maa yaftaxillah li naasi min rahmatin ba mu jeex fukki yoon nga teg ci ka annahunna yaquutu wal marjaan 33 nga daal di indi xaaloo yaa abana maa laka laa tamanna ala yusufa wa inna lahu la naasixuuna 33 boo ko sangoo am jëkkër juróom-ñaari fan yi ëpp na te gaa ji du ñëw góor gi ñëw di toog di dem rek sangool li maa la ko wax bu toogee jeex na non bu yéexee ñàkk est-ce que moom su deful boo génnee góor topp la ëpp waaw boobu de baax na ci xale jigéen léegi defaat ndax dégg naa ne am na association bu taxaw bu ñuy wax association xawma femme cherche mari waaw dégg naa loolu taxaw na am na ci waaw association femme cherche mari am na góor ñi nag góor ñi moom dégguma ko waaye jigéen ñi daal dégg naa ci association femme cherche mari boobu moom bopp buy metti boobu moom am na bopp buy metti tiimal bopp bi nga jàng ixlaas ba ci kuf nga ne kuf juróom-ñaari yoon ëf ci bopp bi mu sedd xuraysin ba waxaat naa ko day seddal bopp incha allah rabbi laa ilaha illa allah ñu di ko wax kalimatu tawxid xadis rot na bu wér péng ne képp ku ko jàng 70,000 fois ñu jéggal la bépp bàkkaar wa mos a def boo ko yéenee sa waajur ñu jéggal ko boo ko yéenee sa mbokk ñu jéggal ko koo ko mënti yónnee ñu jéggal ko bu la neexee nga jël juróom-ñaari fan bis bu ne nga def 10,000 mais foo amee junni da ngay jàng ajib lii yaa mali malaka jali ji lii la jalaa jaalika nga jàng ko téeméer ba 10,000 yi mat nga jàng suratul qadri 41 fois soo ko mënee nga saraxe kuuy wala loo mën rek nga saraxe ko non seulement bala ngay génn àdduna yàlla jéggal la mais bala ngay génn àdduna yàlla faj sa aju yëpp aajo boo mënti am yàlla dina ko faj ci kàttan incha allah rabbi xam nga bi xadis bi rotee ku ñuy wax Zeynul Abidin dafa toogoon di saytu xadis bi ñi naan wér naag wérul nee na ci saasi rek benn xale bu jigéen ñëw toog seen wet commencé jooy di jooy ba bët yi commencé neew yi bi ko Zeynul Abidin laaje na ko lan la mu ne ko man yàlla damaa may kashfu sama yaay dafa génn àdduna démb ñu suul ko ma tëdd guddi ñu wan ma ko mi ngi ci diggu xuru safara ñu di ko lakk di ko mbugal loolu laay jooy Zeynul Abidin na kon kay preuve ñëw na ñu ne ko mu ne ko nan testé xadis bi ñu def seen ñaari raaka seddoo lim bi 70,000 laa ilaha illallah ñu pare def ko àddiyeen ndaw si ci saasi rek xale bi commencé ree Zeynul Abidin na ko lan la mu ne ko fii ma toog nii mu ne ko mu ne ko maa ngi gis génne nañ sama yaay safara ñu ngi koy dugal aljanna wallaay waaw 70,000 laa ilaha illallah wuuf macha allah macha allah. Assane wirdi naa 7,000
bi jigéen ji ndeysaan na ko suuf sedd ci kawam suuf sedd ci kawam amiin yaa rabbal ñetteelu fan bi mu wér de 7000 guddi gi guddi googu kaale du muy woona ma dama yow yëgale woo kërën karang boobu maa ngi ci lëndëm gi nag maa xaw ma fu ma ne mu wér de 7000 dama tëdd 2 heures du matin jotul ma gis soxna si muy sourire laay lësi laa ilaa tàngal bii ma la ci lu wér péng la sama waajur wu góor tam xarit 2008 sikkaral naa ko guddi tam xarit laa ko sikkaral 70 000 bi jant bi fenk laay pare bi jant bi jóg 7 heures bi noonu laay pare dama tëddi 10 heures jotagul ma gis góor gi maa la ko ci lu wér li ma lay wax ci anam bu leer nañ nga koy gis 70 000 laa ilaaha 70 000 laa ilaaha illallah anam bu leer nañ nga koy gis Khalidou wutal doomu taalibe billaay jar na am de ak am solo yi perte nga de ak am solo je sais pas da ngay perte de jaahi doomu taalibe barki Sëñ Tuubaa bokk wala nga am xarit taalibe waaw kay fexe ba am ci benn daal xaritu commandant man de am naa si benn xaritu sëriñ xaritu avocat xaritu juge waaye gars yi rek affaire falaa yooyu xarit doy na am njëriñ wax dëgg yàlla ok barki Rasul yow moom Masey biir Ndakaaru gii daagu fi lay fu ko neex na dem Cheikh Sylla taxaw sa kanam Cheikh Sylla kontaan na classe Chérif leen di siyaare wax nga dëgg Chérif Pape moo di ay dara siyaare non di indi salaatu ala nabi bu am doole yëngaloon na daara jo muy allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi ilmillahi salaatan daimatan bi dawaami mulkillaahi soo ko wàññee daf la jox 1687 moo taxaw ci wow furushin marfuatin ca waaqia ku ci bëgg yàlla faj sa aajo kon day gi may rey waa rajo bi kon da nga de wax dëgg yàlla ñoo may retaan loon nii ku ci bëgg yàlla faj sa aajo da ngay bind salaatu gi ñaari sàdd rek ñoo ci nekk allahumma salli mooy première sàdd bi nga def sa aajo ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillahi salaatan mooy ñaareelu sàdd ba nga def sa aajo daa imatan bi dawaam mulkillaahi benn yoon nga koy bind nga jàppoo ko salaatu bi nga bind nii moom ngay jàppoo soo ko jàppoo ba pare nga julli ñaari rakka bu njëkk ba faatixatul kitaab juróom-ñetti yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon boo sujjootee nga jàng yaa azizu yaa gafuuru yaa rahimu rabbi laa tazarni fardan ba anta xayrul waarisiina juróom-ñaari yoon bu julli gi àggee ba nga sëlmal nga def istighfar 70 salaatu bi nag ngay liggéey 1419 lu mu jàpp onze latif wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'aduna soo jàngee salaatu bi juróom-ñeenti yoon da ngay dóor sa loxo ci suuf mel ni kuy rëkk suuf si nga wax sa aajo nga jàngaat ko 10 nga rëkkaat suuf si wax sa aajo nga jàng ko 400 nga rëkk suuf si wax sa aajo nga jàng ko 1000 rëkk suuf si wax sa aajo dem sa yoon fekk yaa ngi teg sa tànk ci suuf aajo bi dina faju incha allah rabbi léegi di nekk ne demi si Masey mën nañu ubbi téléphone bi 3h30 3h bu ñaan nañ leen de 30 minutes xam naa ñi ci biti aussi ci la ñu bokk waaw ñoom Adama Cissé waaw ñu dugal leen ci rek ñu barkeelu si incha allah rabbi kon bokk képp ku bëgg dugg ci émission bi da ngay def 77 505 26 45 77 505 26 45 pour nga mën a dugg ci émission bi waxaat ko 77 505 26 45 pour nga pour ku bëgg a dugg ci émission bi boo jaaree foofu incha allah di nga jot code débat ak Assane Diagne incha allah rabbi ñu ngi fi leen wéttali waaw ñu joxe beneen ci fatiha salaatul fatixi ci ki nga xam ne dafa bëgg yàlla ubbil ko fatxu li ni wax fatxu ak martaba ak bayre xam nga bayre nag naa ci taxaw tuuti xam nga nit ñi dañoo bëri te wuute am na koo xam ne bayre jaral na ko lu ne fu mu génn nit ñi topp ko jaral na ko lu ne mais am na ci koo xam ne moo ko gën a fees fuuf mais bëggul sax kenn ku ko xam ndax bu la nit yi toppee dañ lay sonal am na lu ko gën mais tamit ba tey soo ko amee ci mbooloo mu am solo mbooloo mu am njëriñ ngay sàkku mais doo sàkku rek mbooloo mu la topp
ndax mbooloo bu la toppee te amuñu la njariñ dañ lay sàkk li lay sàkk nga jéem a ñaan yàlla am mbooloo mu lay jariñ ñu am xel yu màcc di la xelal lu xam ne boo ko jëfandikoo ci àdduna di nga ci jubóog sa borom am ci àllaaxira kon mbooloo moom jar naa sàkku ba ci risque ba ci wilaayal kubra da ngay jël nag bismillah waaw bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ bi ziar na nga. ñu ngay delloo ziar bu wér naam Assane. wala bayk macha allah. xamu Codé Messi. Codé ana imam Codé. maa ngi dégg Sow maa ngi dégg. vraiment yëf yi neex na lool. kon la Sow Ixlaas macha allah. tey moom kenn mënul yàgg ci antenne ba bu yeboo ñëpp gàtt na parce que maa ñi bëgg ñuy fëgg bari na. wax nga dëgg de gis nga sànq yaa ngi doon wax xul muutu bi xëy su. benn ko boo ko dee jàng 11 fois par julli. ku la mbere dee ak meram. ci lu wér la ko wax. parce que yaa ngi doon wax tamit loo ko mu barkeel. salaam lu mu tudd mu am barke. mu mel ni 4 soo ko Ixlaas. ku ko saxal àjjuma bu nekk. boo ci amee ijaab rek loo tuddee suñu borom def ci barke. ci lu wér parce que am na solo non sànq tamit laa ilaaha illallaah bi yoo boobu mbir maa ngoog nag foofu la mbir mi nekk. laa ilaaha illallaah. defe naa 166 par 166. 27556. ci lu wér wen 27 aajo rëy rëy rëy. ku ko doog léegi ci benn jotaay am yaakaar suñu borom dina ko faj. tey moom daal ji amati na ndam. loolu moom dëgg la Assane Sow daa jàpp rek mais bu ci bokkoon mu gën a neex. non maa ko kii bu ma maa ko sànni affaire pour bu mu ñëw. non programme beeg bett la. nit daa jàppoon. vraiment dëgg ñëpp kontaan nañu. macha allah macha allah. waaw kon nag ñu ngi teewlu ba ci kanam. moo ci sunu yéene ñëpp kontaan ci ca jariñu ci incha allah rabbi. waaw bu nu kontaanee rek yem fa du neex dana bëgg ñu kontaan ci jariñu ci bi ñuy waxee ne yéenay ñëw. nit ñi bu kontaan. dëgg la waaw te loolu dafa am solo. yow it nga nekk nit ku yàlla baaxal. te wàccee sa yaakaar bopp. nga am ba nit ñi amul ci yéen tamit. kon nag loolu lu am solo la. dëgg kenn amul seen fay. macha allah xam naa ne war nga ñëw de ci lu wér war ngaa war ñëw nga ñëw de nga teg ko fan. ah xanaa ci nga war a ñëw fi ma ko teg kay xam naa ko ñu teg ko ci nga war a ñëw waaw nga war a ñëw rek non gis nga nit ñaa ngi wax ak dugg na mais sallallahu ala muhammadin dañuy bii bëri. coow ku ci bëgg ubbeeku. dama ci 624. 624 waaw. ci sallallahu ala muhammad waaw amul foofu moom amul ndigal amul dara. suñu boobu ko moom. laal gis na. amul loolu du kon du dara mais saa yi. 624 624. waaw ku ko liggéey gis. incha allah. ñu fanaan jàmm. tabarakallah. jërëjëf lii ma madame. jërëjëf Sow Ixlaas 77 505 26 45 Assane Touré ñu ngi lay nuyu Ahmadou Ba ñu ngi lay nuyu. di leen fay bu baax a baax macha ñu allah ngi nuyu waa Daara yi ñëpp. ñëpp. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé Cissé waaw Cissé Adama Cissé Cissé sang yu tedd yi. Cissé. ñu ngi leen di ziara. ñu ngi la koy delloo Assane Diagne. la bayka Cissé Codé Ba. waaw Cissé sama ndiyaay. sunu nijaay waaw waaw. man de am na ku ma déggul. les trois mousquetaires lañ daan wax waaye tey. xanaa tey benn mousquetaire bi dafa wàññeeku benn mousquetaire bi ñëwul wallaay ndeysaan. dafa nekk ci ay corriger ay kii. nga xam ci mu nekk rek ndeysaan. dëgg la ndeysaan. xam naa nelawul yàlla quoi. dolli jàmm. waaye amiin yàlla ñaari baal. mousquetaires yi moom ñu ngi fiy def lu dara jarul wallaay dëgg la. daara yi fajtal. jàmm ak xéwal ak
yërmande. wallaay ndeysaan dëgg la. yàlla xam na ko. ku puus dañuy dem. ku puusul dañuy dem. dëgg la. amul tànk ginnaaw. wallaay ndeysaan. amul tànki gannaaw. billaahi. Assane Diagne. la bayk si c'est Serigne Cheikh ci introduction rek wax na lépp. ñu ngi koy ziara. di ko delloo ziar bu wér. di ko jox wàccuwaayam. ndax xelam bu rafet. la mu wax sànq am na solo dafa am défi bu mu lancé woon. yàlla def na ko. waaw. moo tax ma ne leen ku xamul Serigne Cheikh rek xamoo ko. dëgg la. dëgg la. xam nga bi muy wax naan groupe sanguin yi dafa war a dem ci carte d'identité yi. yàlla def ñu def ko ci permis yi. ndax chauffeur mooy dawal. dëgg la. waaw kii dawal nag su fekkente ne dañuy jël groupe sanguin def ko ci permis kon ñu muy yàpp kay war nañ ko def ci seen carte d'identité. loolu nag moo koy lawal ba ci carte d'identité yi. moo tax mu ne leen lu mu def rek yàlla def ci barke. dëgg la. yàlla na yàgg. amiin amiin. yàlla yàggal taxawaayam. amiin amiin. billaahi gis nga li ñuy wax nii ci xol lañ ko tibbee. dëgg la. ndax ñaata chauffeur ñoo nekk Sénégal. waaw bëri na de. mën nañ ko wàññi. bëri na de. bëri na. particulier yi waxuma ko. mais ñiy dawal transport en commun rek. kenn mënu leen a wàññi. kon yàlla moo barkeel. yàlla na yàlla gën a barkeel. amiin amiin. sànq da nga wax ci kii bi nekk wëddooxee. wala saw fa yoxti garab bu ko fa tar. wala saw fa yoxti garab bu ko fa tarde. xanaa ci wëddooxee la nekk. waaw. nga wax ne dañ ci war a bind 400. zikkar 4000 ci ñeenti xibla yi waaw waaw. am na solo. macha allah. da nga waxoon ne daara yi fajtal du problème solution la. maa ko waxoon de. yaa ko waxoon. waaw waaw ci lu wér. te ba léegi du problème solution la. ba léegi solution la. gis nga bu fekkoonte ne dañ ko doon déglu. solution bi am Sénégal bi ñu war a régler Sénégal foofu lay soxee ko. wallaay ci lu wér. maa la ko wax. dëgg la. yal na leen yàlla defal sutura. amiin amiin Cissé. ndax defal na leen ko sax waaye yal na ko yokk. amiin amiin. Serigne Kalidou. Cissé. ñu ngi lay ziyaara. maa ngi la koy delloo. yow it di la ñaanal yàlla. amiin waay ñu bokk ko. ndax message yi bis bu nekk mu ngi daw. wallaay ndeysaan. kenn duggul ci dërëm. yal na yàlla yàggal sa taxawaay. amiin waay Cissé. yàggal taxawaayu Monsieur Diong. wallaay ndeysaan daara yi fajtal. sunu président sunu bu Joma président Ñaaw bu bi. baax bi. billaahi. li code de wax rek moo ci nekk fu la neex daagul. wallaay ndeysaan. fu la neex rek daagul. est-ce que. boo ragalee rek ci yow la. ci lu wér. allahu akbar. ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di ko jox waa daara yi tel yëpp. bàyyiwuñu kenn. mag ak ndaw. ndaw sax amu ci. waaye waxin la rek. dëgg la. jigéen ñi kenn demuñu des. moo tax ma ne leen jigéenu daara yi fajtal. ci wax yi ñooy jigéenu urul ay. ndax drapeau islam. ñi ko njëkk yëkkati jigéen ci la bokk. dëgg la. muy Sayyidatuna Xadiija. Xadiija. kon yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay. jërëjëf. yàggal taxawaay yëpp. amiin. amiin yàlla def ci réew mi jàmm. amiin amiin. yàlla def ci réew mi jàmm. amiin.
ku fi nar a indi leneen lu dul jàmm yàlla na nga ànd ak loolee di wéy amiin waay ñun jàmm rek la ñu xam wallaay ndeysaan ndax gis nga bala ngay xam ne jàmm neex nga yëkkati ay boo gëstoo di nga xam ne jàmm dara daaw wallaay ndeysaan dëgg la de. te léegi nag nit ñi dañuy yeewu dañu civilisé kenn mënu leen a yóbbu ci ay ndax xam nañu responsabilité sens de responsabilité xam nañ ko wallaay dëgg la. wallaay. xëy na bu njëkk xamuñu ko woon moo waraloon ñuy sànni xeer waaye léegi xam nañu le sens de la responsabilité dëgg la xam nañu réew mi ñoo ko moom wallaay. keneen moomu ko dëgg la te mënuñu daw génn fenn mukk mënuñu dem fenn. mënuñu daw dem fenn amuñu jumukaay kon nag yàlla gën a def jàmm ci réew mi amiin amiin Cissé te Assane Diagne laa béyk. Codé waaw gis nga ñaan ba ñu ñaanoon nañ ca dellu ndax yàlla ñaan rek la soxla ko ñaan rek dëgg la mu ngi taxaw dem ñaan leen ma moo may leen ñaan leen ma moo may leen Dëgg ñaan la. leen ma moo may leen waaw kon lu tere ñu ñaan ko dëgg la ah doy na waar de. nañu yokk ñaan yi incha allah. jërëjëf gën ko accéléré xam nga oto boo ko accéléré wul ndànk rek lay daw waaw dëgg la. waaw te première vitesse moom baaxul. ah benn vitesse baaxul de. baaxul bu yàggee boîte bi sax mooy toj day gaaw a jeexal essence su Dëgg la. ngay jënd rek Voilà. pertement la jur. waaw kon nag nañu accéléré rek incha allah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yow côté dafa am loo waxoon léegi dama ci bàyyi dafa bar bu mu ëpp moo tax allahumma rabbi habli malan jazilan waaw bi jaayi nabil Mustafa waaw waaw lan moo ci topp naa kii ñëw léegi waaw xam naa lañ ci waaw dellu waaw waaw maa ngi ciy ñëw nga léegi, dellu si incha ci allah. nag dañ ko baral ndax ñu mën jël note waaw maa ngi ciy ñëw léegi incha incha allah allahu bokk na rabbi ci laaj yi sow ixlaas ñu ngi koy nuyu ñu koy ziar di ko ziyaara Omar Diagne moom Pape moo di ay dara koy ziyaara Pape Modi Aydara Chérif Babacar Haydara daara ji kay di ziyaara am na di nuyu imam Cissé rakkam boobu génn àdduna di ko ko jaale. waaw ñu ngi ko koy jaale ñu ngi koy jaale imam Cissé wallaay ndeysaan tabarkalla Matar Samba Cissé bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ak Serigne Samba Ba Samba waaw Ba bu bu Cheikh Serigne Ahmed Tidiane Cheikh Chérif Tidiane Niang ñaŋ. ak suñu kilifa Alxaaji Cissé Jinge ñi dañuy leen fàtte mukk incha allah Seydina Ousmane Diop ku baax waaw ni ku yàlla baaxal Mouhamadul Habib Seck Seck farxa koy ziara di ko jox wàcc waayam bu baax ngi noonu billaahi ak Dame Wade Serigne Dame Wade Serigne Dame Wade Alxaaji Birane Wayal Serigne Babacar Mbaye Ousmane Ndiaye Ousmane Ndiaye Serigne Mafou Sow koo noonu Kounoun ñu ngi leen di ziara laay ndeysaan di leen jox seen wàccuwaay kon nag xanaa tàggoo bu dul tàggoo rek incha allah ndeysaan ñu ngi leen di ziara di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla at mu bees nii yàlla na lépp faju allah rabbi waaw yàlla na doon atum naataange yàlla na doon atum bànneex lii ñu dal 2018 yàlla na fi yam amiin ci barke yonent bi amiin waay yàlla na amiin ko yàlla yamale amiin ndax kilifa yu bëri perte nañ leen dëgg la yàlla xam na ko kon nag yàlla na ko fi yàlla yamale Amiin, amiin, amiin. sallallahu alayhi wa sallam amiin sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Cissé. jërëjëf jërëjëf incha allah. 77 505 26 45 xam naa di nuyu Barham Diop ak Omar Diaw bismillah ko de
aywa su ko defee ñu dugg avant question yi ñëw am na question bu waaw bismillah wala code boo gisee réponse bi waaw allahumma rabbi habli allahumma rabbi habli maalan jazilan bi jaahi nabikal mustafa wa rasulika Bismillah. murtada allo bismillah alo wéy salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum asalaam Bilal waaw. waaw sëñ Bilal ñu ngi lay ziar ma nga socc xanaa ngelaw aras bi non moom dafa masqué baat bi pour bañ ñu xam ko baat bi la masqué da nga xamul ne fii mooy daara ji waaw di la delloo ziar bu wér moom ma remplacé Aras man ziar naa leen ba tey tey. di la delloo ziar bu wér a wér sant yàlla bu baax yàlla na yàgg. waaw min yàlla baal mi Assane maa ngi lay ziar bu wér. waaw di la delloo ziar bu wér alhamdulilah sëñ Birane kon Birane day dem Aras moom tamit da gisoo dafa socc ni romb naa aras sidratu muntaha la dafa ca xor xadaratu ilaahiya ba dafa xadaratu ilaahiya ba da boo yeexee tuuti fa lay fa daan mook Malick dama leen ragal de Malick Badiane. Badiane tudd nga ku garaaw ñi sedd rey lañ ah ñu ngi lay ziar Birane maha maa ngi nuyu sama maam Serigne Cheikh moom it di ko beral nuyu. ndeysaan mu ngi lay dégg di ñaan yàlla mu guddal fanam yàggal taxawaay bi. amiin amiin min yàlla amiin baal alamin di nuyu waa Daara ji yëpp. ñu ngi lay dégg yow matal wala nga juum ni ma koy waxee ci WhatsApp bi rek. waaye di nuyu ñi nga xamante ne moom la ñu doon ñàkk bañ a déglu di nuyu ku mel ni Habib Maguette Ousmane Diop. waaw ñëpp rek waaye di leen nuyu yéen allo. ñu ngi lay dégg waaw ma di waaye di leen nuyu yéen ñett ñi nga xam ne yéen ñi ma fi nekkal daara ji muy ku mel ni Assane ak Codé ak Assane Diagne. waaw yéen moom wax dëgg yàlla waa daara ji yéen la ñuy gis. wallaahi dëgg la yéen la ñuy gis te yéen yéen a fi nekkal daara ji. su ngeen ayee waa daara ji war nañoo yëg ni daara ji ñoo ayee. wallaahi ndeysaan waaw moom dëgg la waaw te waaye nag ñu bëre ngi ne loo xam naa ñu bëriwul bëre ngi ne loo xam naa nelawuñu de ñu ngi déglu day jéen nelawul de kon nelawul rek na nga dugg ñu yëg la day jën nelawul ay de Cissé nelawul man ñooñu moom sama groupe lañu waaw nan dugg ba ñu yëg leen waaw Ndeye Fatou Diol nelawul ñaaña Mbay nelawul waaw Ndeye Fatou Diol moom leer na ma ne nelawul moom waaw Ndeye Khady Sow tamit xam naa ni nelawul présidente waaw suñu maire bi dëkk fii ci yore ci douche bi nii xaw ma kenn warul nelaw. yéen ñi daara jee fi nekk. waaw waaye di wax ni kontaan nañ bu baax a baax. macha allah waaw kontaan nañ sant nañ di wax ni yal na yàlla yàggal seen taxawaay ci daara ji. amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla gën leen a jubóo yàlla gën a dëgëral taxawaay. amiin xanaa doo fi bàyyi dara daara ji yàlla. dem bàyyi ko rek bala muy dem dina fi rotal dara rotal. waaw bala ngay dem nga yuli poos bi rek na am bàyyi loo ko fi rek rotal baal ma bàyyi leen ngeen dem rek. man ne yow xam nga man xam naa soo bañ a ma weer la nag teg fi benn rek bala ngay dem baal ma toon si kii xaw xalaat tuuti. mooy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. 972. 972 waaw waaye boo defee da ngay indi ixlaas 2. boo defee 70 nga indi ixlaas 7. ixlaas 7 waaw boo defee 900 nga indi ixlaas 9. ixlaas 9 waaw. macha allah laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin 972 972 adadu ixlaas waaw. boo indee 2 ixlaas 2. 70 ixlaas 7 900 ixlaas 9 am allo dem na ayahi bismillah allo salaamaaleykum. waaleykum asalaam da ngay bis ziare naa leen. ñu ngi la koy delloo yàlla na yàlla may fan bu teg wér. amiin waaw Kalidou. Boxu Moussa Dione bu Moussa Dione Boxu na nga def ah d'accord Moussa Dione Boxu yàlla maa ngi nuyu Bakar Kalidou. wallaay ñu ngi la koy delloo wax dëgg gën naa la gis depuis conférence tey Cheikh waaw ak Assane moomu. waaw waaw dëgg la dëgg la Assane nañu conférence tey Cheikh. wax nga dëgg wax nga dëgg
bàyyi yéen a ngi jàmm. ñu ngi sant sant yàlla yàlla bu bu baax. baax tabarakallah yàlla yàlla may fan yu gudd ak wér. amiin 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 yàlla na doon àdduna àttan ngi àtt xewal jàmm. amiin. maa ngi jaaree ci sëñ Cheikh ak sunu président. Masey Ñong. Masey Jong yàlla na yàlla may fan yu gudd ak wér. incha allah amiin yaa amiin rabbal ñu bokk ko ba tey yaa ngi dëkk toujours Kër Mbaye Fall. waaw maa ngi Kër Mbay alhamdulilah. Mbaaw Nouvelle Ville ah. Mbaaw Nouvelle Ville fa laa dëkk Mbaaw bidon ville. Nouvelle Ville nouvelle ville bu bees. dégg naa léegi. waaw. Medina laa jógee dem Mbaaw waaw booy Medina mais kon jóge léegi nga Kër Mbaye Fall. léegi original Nouvelle Ville Mbaaw laa dama doon barkeeloo mag day tëdd di gis mag man dama doon barkeeloo ci guddi gi. waaw waaw waaw. ñu ngi lay jërëjëf waay Moussa Dione jërëjëf. ñu ma sëñ Cheikh. di la ko dégg incha allah. maa ngi yaa di ko bëggee. wallaay ndeysaan jërëjëf. gërëm maam ba bu baax moom mi ma yebal Kër Mbay Fall mag day tëdd di gis am na kuy ñaan fii nee na nañ ko dimbali ci ay musla yoo xam ne ñu ngi jëm ci ay élection ak làmba ji la wax moom. bisimilah. allo. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. rahmatullah Daara Fajtal. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla. ñu ngi koy delloo. wax na yàlla jàmm sax ci yéen. amiin yéen moom bu ñëpp meloon ni yéen Sénégal réglé wu na. dëgg la. yal na yàlla dëggal seen ànd bi ak ñun. amiin waay. di ziar Cheikh Tidiane. mu lay dégg. ak invité yooyu ak Masey Diop. Masey Jong waaw mu lay dégg. ak Baye Birane Noël. Mame San Diop. Habib Seck. Maguette Diop. Maguette. kay sëñ Mame Babacar Mbaye. ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. namoon nañ ko lool sëñ Babacar. di nuyu waaw moom gëj nañu ko dégg. di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla yéen ñëpp. ñu la koy delloo yow la kan. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. di woote fan. Géejawaay laa nekk waaye soo àll laa dëkk nag. jërëjëf. Ba Pulo. Ba Pulo jéeri. incha allah waaw mbokk Kodel. waaw ba ara nana pulaar. ay seede seede. d'accord an ka juddu jeeri mbadde. ba Pulo ana nanani. alhamdulilah. waaw dama bëggoon kii waxaat waaye pour mu dellusiwaat si wooj bi mu doon wax. waaw. wooj wooj bi doon wax. wooj. waaw innahu ala raj'ihi laqaadirun bi mu joxe woon léegi ci ginnaaw. Assane Diagne la kooku Assane Diagne la. noté ko rek waaw Assane. xanaa bu ñu ko yàlla mayee balaa temps bi jeex ñu dellu si waat ci. waaw noté ko foofu. incha allah rabbi ak Fatiha bi joxe lijaaba. dafa naa ba léegi yow la. noté ko foofu. léegi Assane xanaa da nga doon nelaw. déedéet dama jàppoon kurus. ah dugal ko ci question yi. bi arrêté mais bu fekkee arrêté wu. baax na bu ko yàlla mayee bala ñuy tasaaroo ñu tuddaat dugal ko ko ci incha allah. question yi. incha allah rabbi aussi daara ji bëgg naa bokk si daara ji. bokk numéro bi ñu wootee nii moom mooy numéro kii. xam nga nooy def. léegi de wuyu ma da ngay wootee ci sama numéro bu dee da ngaa bëgg bokk ci daara yëpp foo nekk. man maa ngi géejawaay. géejawaay. waaw waaw da ngay. mos naa ñëw si rajo bi benn guddi mos naa fanaan foofu. dañ la invité woon. déedéet kii Maguette Diop lañ invité woon waaye man maa woon mu ne man nañ fi tase léegi ñu tase woon fii xaw na yàgg nag def na ay ñaari at ñett. waaw keroog moom moo def émission bi foofu laa reeree fa laa fanaan ba fajar sax ma doog a ji mu tase. waaw fi nga reeree fii. fi ngeen reere kon amal nga ñu benn. boobu waaw boobu Fatou Bintou Cissé moo fi nekkoon. Ibrahima Ba waaw del wér de yaa waxaabu 266 266 yaa waxaab waaw toog ci dégg nga incha allah. waaw léegi boo bëggee bokk ci daara ji. waaw da nga jël numéro Kalidou Gaye bii mu lay jox. 77. waaw 561. 561 79. 79 53. 53 incha boo allah. ci wootee rek di nga ci am ay renseignements yu leer pour nga dugg ci daara ji incha allah. incha allah rabbi yaa waxaabu ñaata la wax. 266 266 waaw incha incha allah. allah rabbi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm. jërëjëf waay baax. ba Pulo jërë ngeen jëf sëriñ bi dinaa la woo suba incha allah. incha allah.
bon jërëjëf ñu ngi dégluwaat loolu nag. waaw kay yàlla dogal na mu xaj bi. incha allah jërëjëf 77 505 26 45 bisimilah am na kuy laaj ci musluwaay pour élection yi ñuy jëm ak làmb ji loolu la wax bisimilah salaamaaleykum. waaleykum asalaam maa ngi nuyu di leen ziar. ñu ngi la koy delloo sëñ di rafetlu waxtaan yi bu baax a baax macha allah am na solo trop. jërëjëf fa dëgg na yàlla moom waa Daara Fidel moom amuñu seen fay. wallaahi waaw man dama doon laajte lenn rek muy ja ab na di man couché. ab na daman kushin waaw. waaw loo ci wax waaw am naa laajte rek ñu ngi mën a baax ak tuuti explication rek. nun ko utiliser waaw lu ñu si mën a baax ak tuuti explication rek. si tur bi quoi explication si tur bi. waa liñ ci mën a wax mooy 1173 la jàpp moo kay fa saja makin ñoo tolloo moo 1173 la jàpp moo kay fa saja makin ñoo tolloo même lim ñoom ñaar dañ na sax ay seex lan waaye lu kay fa saja makin yàq ab na daman kushin mën na ko defar mais li ma lay digal nag moo di ne bala nga koy laal fexeel ba am xijaab bi dafa am xijaabam waaw dafa am xijaabam lu ñuy bind daayira bu ñuy bind ak ñaan gu ñuy bind sangoo ko doog ko laal ndax c'est un peu dangereux nag de dama la koy wax moom am na tarbiya juróom-ñaari fan boo paree ci loolu nag loola neex ci tur ba nga liggéey ko waaw loolu daal mooy li ma la ci mën a wax baax na waaw. jërëjëf kon ñu ngi rafetlu waxtaan bi baax a baax. incha allah jërëjëf 77 505 26 45 ku bëgg dugg ci émission bi rek mën nga jaar foofu bisimilah salaamaaleykum. waaleykum asalaam c'est votre talibé là Mori Koné. Mori Koné c'est le grand marabout jinne Mori C'est petit marabout. le grand marabout Je salue tout le monde. jinne Mori L'homme- Serigne Seck et Khalidou Gueye et Massey et Massey Fadeba et Assane Diagne. waay waay il y a merci aussi Marie il y a Cheikh Sylla et Oumar Sissoko Ah oui, je suis votre mission très bien. merci Ah kontaan naa leen wallahi yàlla mu fay leen. dëgg dëgg la la Bon damaa bëgg a laaj sama Serigne Assane Ndiaye. Jokk solaatu bi mu jokk sànq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mu àndal ak benn ayatu suratu Waqi'a. Lim laa soxla avec solaatu bi. maanaam waxaatal sa question Solaatu bi nga jokko day ànd ak benn ayatu suratu Waqi'a. mooy ban salaatu adada maa fi ilmi laay Bon fàtte naa de mais. adada maa fi boobu la boobu solaatu boobu la da ngaa mujj. Après ñu ubbil téléphone bi. waaw boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bi daay mulkillahi boobu la. waaw boobu du ànd ak Waqi'a de ban aaya day àndal. non boobu da nga koy bind noonu nga yaatal ñaari sàdd yi xam nga allahumma salli benn sàdd la salatan bu aussi benn sàdd la ñaari sàdd yooyu ngay yaatal def ci sa aajo nga jàppoo ko da nga koy jàppoo boo ko jàppoo ba pare am na naafila booy def dinaa ci dellu siwaat incha allah rabbi balaa émission bi jeex amul benn problème. waaw incha allah rabbi bu neex yàlla bon mun naa baaxee leen ci benn xesbi yàlla wa ni'mal wakiil. waaw bismillah voilà incha allah si nga bugg allah mu di nga am problème mu rek nga julli 12 raka. 12 raka 12 raka chaque raka nga jàngi xesbi yàlla wa ni'mal wakiil. nombre boobu 450. 450 chaque raka si nga pare boobu après nga ñaan loo ñaan kon avant di nga pare ñaan di nga am mustajab. ma baaxee leen. loolu macha allah loolu jërëjëf ko ne merci. merci beaucoup ko ne incha allah. ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf jazaaka rabbuk merci. jërëjëf ko ne 77 505 26 45 bisimilah après rek bu
bi jàll ñu pause. bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Khalid dama la Aïda Cissé. ay waay Aïda Cissé. Cissé ngaari. sëñ ñoo nelaw sax ñemewuñu ko. ah. nee sëñ Assane ñemewuñoo nelaw sax ñu ko wax sëñ ñoo nelaw. ñemewu leen waaw sañu leen a nelaw de waaw gisoo nee naa dama am groupe sama groupe. ñoo ngi ziar sëñ Assane ñoo ngi ziar. di la delloo ziar bu wér a wér Cissé. ñu ngi siyaare. macha allah émission bi neex na kontaan nañu. macha allah daara jaaye. yàlla na yàlla fay. amiin. ñun ñëpp ñoo ngi déglu ñoo ngi teewlu ñun day jéeg ñun sax awa jàll